waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Seexuna wax yaa ngi laaj ba mu solo mooy naka la ñuy waajale yowmu raxiil mooy bis bi nga xam ne jëmm ju ne am na ko bisam di ñëw jege naag sori na xamu ci dara mooy bis penc mooy bisu faatu daal. bisu faatu nit ku nekk rek sa bis bu mujj ci àdduna ba bis ngay faatu noo ko war a waajale noo ko war a waajale day la ci jiitu mooy mulaasamatu taqwa taqwa ak ragal yàlla dañ ko séddale ay maraaxil ba ca jiitu mooy fexe ba gëm yàlla ci sa xol gëm yàlla gu wér bu tege ci na lislaam jàngalee te mooy na sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee xam yàlla bu nga xam mooy xam maa yajibu fi haqqihi wa maa yastahiil wa maa yajuuz la dagan ci suñu borom ci waxin ak it la nekk mustahil ak la nekk waajib boo xamee yàlla noonu gëm yàlla gëm yee ca aju ci arkaanu iman as-sitta ya mooy téere yeeg yonent yeeg malaayika yeeg bis penc akub dogal nga fas yéene taqiq aay bi ñooy bëgg a wax wa man arada al axira wa saa laha sa'yaha mooy iradatul axirati maxa sa'yi kii ni ko xati lil axirati sa'yaha mooy doxinu ku jëm laaxira te mooy rek li nga waxoon ne nit ki dafa jàppe adduna ab jaaruwaay fa mu jëm mooy dëkkuwaay ba waa nag lu mu mën a taxan ci jaaruwaay bi yóbbaale fa mu jëm mooy la gën mooy wata sa wóodu googu waxoon lu taxan ab yóbbal la ngay taxan nag pour di ko yóbbu ci kër ga fii nga koy jëlee adduna la mel ay tool la rek da nga fiy bay boo farmankoo yaa ngi noppaloo ci laaxira kon wàccaayu laaxira la ci jiitu rek mooy nit ki di séntu ne dee dana ñëw te nag laa ta'tiikum illaa baxta buy dikk ci mbettee lay dikke lu mu la fekkut nga fàggu woon ko rek loolu rëcc na la fa seen a fexe ba say noyyi bu dem na la yóbbaale ngërëmal yàlla gu yéeg na yóbbaale ngërëmal yàlla guy wàcc na yóbbaale ngërëmal yàlla noonu daal lañ xam ci neexoy jàmbor na ko waajal alaxira bàyyi xel adduna baax ci woro yi muy woree ak nax yi muy naxe ak gàtt gi mu gàtt ak ñàkk gi mu ñàkk solo ci suñu borom subhanahu wa taala bu fee nag boobaa nit ki dana mën a doon insaan rabbaani mooy doon ko foo ko fekk ay jëngam ak daram jógam ak toogam lépp lu jëm ci yàlla képp lay doon ca lay xalaat ci lay bëgge ca lay bañe ca lay nangoo ca lay lànke ca lay ñaqe ca lay fendee foo ko fekk ay waxtam du ca neenal dara léppam daf koy jeexal jëm ko suñu borom subhanahu wa taala loolu daal mooy li gën a jàmm ci lu mën a jàpp noonu la jàmm war a waajal suñu borom war a waajal bis ma daje yàlla suñu borom tabaaraka wa taala ba bis boobu bañ koo bett bu mu nekkee dara ëllëg ci jëf yu baax la suñu ci war daa wax ne nit ki lu baax bu mu ca xeeb dara lu mu jekku na def waaye safaan bu mu ca xeeb dara lu ko jekku na moytu maanaam fu safaan xëpp sa kaw moytu bu mu la taxal lu mu tuuti bu ne lii amul solo lu baax it foo ko jekkoo def ko bul ne lii amul solo yooyu daal mooy li nga xam ne noonu la ñuy waajal alaxira xam na rek ala kulli alin nit ki faw muy faatu képp kuy dund da nga ma sa faatu boo faatoo nag na nga bëgg sa mujj mel ni fii ci àdduna nga koy xoole rek am na loo xam ne nit ñee xaw a man ñun sax laay wax ñun ñoo xaw a kiimaane ci misaal rek waaye ak yomb misaal yomb naa misaal lool waaw nit daal boo nekkee ci tukki boo xam ne fa nga jëm faaw gàgg fa te boo àggee loo fa yóbbuutu ndox fa jariñu waroo tala yenn waroo tala fanaan ci lu dul jëf ju baax ju la mën a gërëmal yàlla wallahu taala ahlam bi sawaab seexu naa laaj boobu nga laaj léegi nag bi ñu doon daane léegi ci nit ki ni waajal war a waajal àllaaxira tam waxtu ne faatu bu ñëw day bette jaam war koo waajal ci jikkoom war koo waajal ci melokaanam bu baax war koo waajal ci pas-pasam bu dëgër war koo waajal ci leeral ginnaawam bañ a gàddul kenn benn xàq betteeg déegi damaa seen ba noppi sa audio boobu audio bi ci topp ci groupe bi mi ngi woon la 11 avril suñ mbokkum daara mu wax suñu soan maroon doon ci tàggee ab jigéenam le 11 biñ dikkee bala 24 ñu tàggee ko moom ci groupe bi waaw loolu la doy na sëkk firnde le 11 la ñu doon tàggee moom ab jigéenam la 24 ñu tàggee ko moom ci boppam ci groupe bi kon faatu noonu lay dikkee ñu te ngi tàmbali lum dul àggale wax bu xamoon ne du ko àggale du ko tàmbali kon nag dee noonu la lay bettee wax nañ yonent yàlla Daawud alayhi salaatu wasalaam dafa ñaan su borom ne ko bala ngay yebal malaaka mi may tànnuloo ci diggante dem ak toog nang ma ko njëkk a yëgal nee na bi ne ba malaaka mi ñëw di ko tànnuloo mu ne ko sama borom de laa waxante woon ak moom mooy dana ma ko yëgal bala maa tànnuloo dana ma fàttali daal bala maa tànnuloo bi mu waxee loolu nee na ñu ne ko suñu borom malaaka mi ne ko ñaata nit a fi faatu ba nga waxante ak yàlla ba de mu ne ko nangam mu ne ko kon yaa fàttali waaye yàlla fàttali na la kon nit ki daal bépp jëmm boo xamoon baa boo xamut boo yëg ak faatu rek jàppal ne yaa ci war a topp noonu ca nañu waajalee ci la bokk kun la tàggee rek jàppal ne yow yaa ci war a topp yow yaa ko njëkk fekk ci bu bàmmeel ndax kenn xamu ci dara nag nooy lay dikkee boobaa na nga waajaloo ci defar sa xol ba mu set ta sell yàlla rek na ci defar sa jikko bu baax
waaye di ko waajal moytu sa moroomi jaam ñi it fexe ba bu dikkee lu mu bette du la fekkee benn xàq boo xam ne danga koy sëq doomu aadama ndax nag xàq yi kat yéen sam daan wax ne na ngeen ko lijjantee fii bala ngeen dem fa nga xam dërëm amu fa dinaar amu fa muy ëllëg jëf yu baax rek a fi am ak jëf yu bon koo war a fay solo baax la bu jox ko boo jeexalee te dese ñu tibbul borom jox la rek kon yees bi lay taxaw yoon ci àll musal